سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين واجعلنا مرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا mbokki jullit yi mbokki taalibe yi murid yi ñuy seetaan fu ngeen mën a nekk ci àdduna bi ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziar di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu di nuyu bu baax suñu mbokk yi suñu rakk yi suñu jëwriñ yi sax ndax mën nañoo wax loolu muy Serigne Cheikh Touba Faye Serigne Salif Kebe ak mboolem ñi ngeen àndal ci groupe communication Xelcom di leen sant bu baax ci yittewoo gi ngeen yittewoo liggéey bi njëkk ñuy tàmbali waxtaan wi ndax mel na ni lu ñëpp war la lu ñëpp loo lii ngeen def lu ñëpp la waroon ngeen wutuñu ci kon ñi ngi leen ciy sant bu baax balaa ñoo tàmbali waxtaan wi ndax saa yu nekk ñi ngi ciy gis seeni pas-pas seeni pësteef seen itte seen lépp ngeen bàyyi ko ngir jëmmal liggéey bi nga xam ne mooy liggéeyub Serigne Saliou Mbacké bi bàyyi seen lépp loolu dama koy wax fu nekk loolu ñu ngi leen ci sant bu baax te di leen ci ñaanal ndax liñ ci waroon a def lépp wuutu ngeen ñu ci kon dañ leen ci ñaanal rek suñu borom gën leen cee dolli tawfeex gën leen cee dooleel ginnaaw loolu itam nga laaj bu am solo mooy liggéey bi nga xam ne liggéeyub yàlla la ndax Serigne Touba dafa waxoon ni sosuma lu bees dama ñëw fekk yoon wi nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bayoon mu raaf ba kenn xàmmeetul yoon wa ma ñëw bayaat ko ba mu set ma xàll ko ba mu leer daat cay tegu daal ni ñëw leen ñu def dafay mel ni loolu rek la doomam ju tedd jooju Cheikh Salif Mbacké defoon teyit wax na ko mooy sosut lu bees liggéey bi liggéeyu Sëñ Tuubaa la boo xam ne ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ko donne yonent bi jëlee ko ci sunu borom tabaaraka wa taala kon liggéey bii moom liggéey boo xam ne la kenn lambatu ko kenn fortatu ko yéen ñi nga xam ne tamit yéen la ci sëriñ bi nampataloon teete leen ci wan leen yoon yi ca ba ngeen di tut tànk ba léegi loolee mel na ni rek moom ngeen di wéyal ba léegi ndax ma alquran dafay wax ni ma tara fi xalqi rahmani min tafawutin farji al basara hal tara min futurin summa marji al basara karratayn dafa am na benn historien bu am solo waxoon ni addina ni mu nuroo mi ngi mel ni ndox ak ndox niroo fépp fu nit ku baax jaaroon saa yoo fa jaaree rek tànk yam fam awoon fa ngay aw na ko alxaan waxee alam yasiru fil ardi fayanzuru kayfa kaana aqibatul mundarina al mukaththibina kon loolu yéen moom ngeen toppaat te mooy lii nga xam ne mooy Xelcom ndax bi ko sëriñ bi di sanc lam waxoon dégg ngeen ko dafay mel ni nit dafa am ñetti éléments yoo xam ne moo ko composé muy aw yaram ak ruux akum xel mu mel ni ñett yëpp dafa aaji tàggat boo ci tàggat bàyyi bi ci des xalaa kulli xaalin saa yu nekk dana ba nga tàggatul dana feeñ mu mel ni am xel des koy yar ci am njàng ak ruux des koy yar ci ak jaamu yàlla aw yaram des koy yar ci ab liggéey loolu nag la sëriñ bi ñëwoon rek ngir feddali ko ndax saa yoo ñëwee ci daara ji yaa ngi fekk jàkka ji mbaarum jàngukaay bi boo génnee gis tool yi kon loolu la sëriñ bi ñëwoon di ci yar nit ñi ndax lu am solo la moo tax kim ci yar saa yu génnee rek da ngay li ñuy wax insaanul kaamil donte insaanul kaamil sax xañ na mën na ne bu jombul Sëriñ Saliou kum yar mën nañ ni insaanul kaamil la ndax ñett yëpp da nga koy gis ci moom loolu nag ni nga ko laajee rek tool yi loolu rek lay undu mooy la fi sëriñ bi bàyyi woon rek na ma ko waxee léegi moom la ndono li day wéy rek ñu gën a pëstéef rek te xam ne deful ko kenn kul suñu bopp ni sëriñ Cheikh Saliou sañee wootee ak njabootam na leen dem leen ci tool yi ngeen liggéey yi ñun noonu lañ sañee ci Xelcom kenn waruñu ciy ëppale ñun dong yi kenn waruñu ciy ëppale buñ xaaree ba sëriñ Cheikh Saliou naan ñu nangam rek boobaa gàcce lay doon ci ñun ndaxte dañoo wax ne
ànd dafa wax ne kóllëre ginnaaw lay féetee te li Serigne Saliou defoon ci ñun heure bii lañ ko war a waree maanaam ginnaaw bu ñu fàddoo bi ñu bi àjjana lañu war a wane li ñu doon defal muy gën a takkuwaat gën a xam ne nga xam saytaane mi ngi ci Serigne Cheikh Saliou maanaam comme liggéeyal nañ Serigne Saliou ba pare waruñu mën a liggéeyal keneen loolu pexam saytaane la ndax sunu mag ñu baax ñi nga xam ne si ñoo ñu jiitu woon da ngay naan Serigne Saliou mi nga xam ne si moom lañ yaakaar tey ëllëg liggéeyal na doomu Serigne Touba yëpp bu am seen ngërëm te taxul woon mu wàcce moom maanaam mu wàcce ab goppam ñun foofu rek dañu war a tënku. jërëjëf Serigne Mbacké Dieng ci kàddu yi am solo yooyu nga xam ne yëkkati nga ko ndax noonu nga ko waxee rek donc bu toog fa nga toog yaakaar naa naan la ma liggéeyal Serigne Saliou doy na yaakaar naa loolu li nga waxee rek pexam saytaane la loolu lu wér la te lu dëggu la ndax bu doon gërëm ci benn lay yem kon Serigne Saliou yaakaar naa ba fi Serigne bu mag bi jugee kon du liggéeyal kenn ci doomi Serigne Touba yi te ñoom ñëpp ku ci nekk dalaa topp nam la war a toppee tërbiyee la ba am sa ngërëm maanaam wëlbati ko te taxul mu toog ndax bi mu fi nekkee tamit ci lim nekk mooy liggéeyal Serigne Touba kon loolu man na képp kuy ab donga mu Serigne bi wootee te dara gàllankooru ko te nga man ko nga feeñal ci sa yéene ak sa pas-pas soo mënee dem nga dem ba liggéey bi nañ ko bëggee ñu amee ko kon ñu taxawal foofu rek ba ci kanam ñu dikkaat ak yéen sunu yeneeni gan ak groupe Khelcom communication. waaw jërëjëf mbokk yi ànd ak ñun ci biir Khelcom communication ba tey ñu nekk ci biir tool yi rek waaw may dox nii di tasee mbokki taalibe yi nga xam ne ñi ngi liggéey ci biir tool yi ma tasee koo xam ne sama naataango la waaw ñu yàgg lool nekkandoo ak moom ci biir daara ji muy Serigne Saliou ñu ngi lay nuyu. ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm noo gisee liggéey bi boobu ba léegi. mbooleem li dooni saalihiin ci sawu jant mbaa fi leen yàlla na saalihu di jant bi nga xam ne mooy ci baaxam ak sax maa ngi leen di siyaare yéen ñëpp surtout maa waa Khelcom communication liggéey bi rafet na taxawaay bi rafet na waaw liggéey bi nag ni ñu ko gisee mooy am ci pas-pas boo xamante ni am na fu mu commencé waaye amul fu mu yem ndax fi ñu nekk ni day suñu ëtt day suñu pàkk muy Khelcom loolu nag bu ma ko waxee yow mii taxaw da nga ciy dégg bu du doon sëriñ bi sax dama ko jëleel waaye xaalam bi rek ñuy fàttali rek dañoo jaral ñëw fi ndax doomoo di bàyyi te li sëriñ saa yu def ci ñun nga xam ne na ko waykat ba waxee ne ko say fóore ñooy jébbali ay ton ñooy ñu ko ak a sóor nga xam ne mu mel ne moom bu paree ci yow waxuma la jàng waaye bépp liggéey bu nit di def wala bu góor yàlla di def rek danga koy man loolu nag liñ ko mane te xam ne moom moo ko def ci ñun kon saa su wootee dañuy bàyyi la ñu doon def lépp ñëw teewal ko loolu moo fi waral sunu teewaay moo waral booleem koo fi gis rek moo waral ak teewaayam. Serigne Saliou waaj nga xam ne mooy waaju dal bu mag bi waaw ngeen gis xéwale nii moo nekk ni ñu fekk fi soxna yi nga xam ne ñoo ànd ak ñun xanaa ñu jox ci kenn kàddu rek soxna Sofiatou Niang nan la gisee liggéey bi ak taxawaay bi ci biir tool yi. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu barke Serigne Saliou suñu sëriñ liggéey bi de ni ñu ko gisee ñu ngi di jàmbaar rek jàmbaare Khelcom daal moo nekk ñoo ngi nii ci liggéey bi suba gu ñu xëyee Xaadim Fall dem Touba waa Touba ndugg maa ngi nii ñuy tànn ku bëgg a togg nga ñëw ci waañu mag yi jox la nga togg yekkal ñu ñuy liggéey ñu lekk ba suuf dara manqué wu fi nag boobaak léegi de tubaarkàlla xéewali Serigne Saliou yëpp fekk nañ fi ñi ñëw ci tool yi ak ñi nga xam ne ña nga ca Touba mënunoo ñëw seen xéewal gis nañ xéewal yaa ngi ñëw saatu ndugg yi ñëpp a ngi ñëw ñoo ngi togg ba mu doy te naqariw dara jeexu fi sant yàlla lekk ba suur xam nga nekk Khelcom di baal sa mburu di soxalaa sa mburu xéewalu Serigne Saliou rek a ko mën a am kenn amu ko ku dul nga ñëw Khelcom man nag Khelcom ci laa judd ci laa yaru ndax man maa nga fa dale woon te daa dee xàbbaan mboolem daal di Serigne Saliou nekk rek di Serigne Saliou am rek kaw duniyaa bi rek jaar naa fa boobaa léegi doxin bi nga xam ne ni ñu koy gisee maanaam ak yokk bi jamono yooyu ak léegi noo ko gisee maanaam xam naa jamono day soppi ko waaye ñun ba ñuy nekk daara ji Serigne Saliou di salaamaaleykum ba nëgëni Serigne Saliou mos a ñàkk xéwal waaye nag jamono day soppi ko ni jamono di soppi ko nag ni la xéwal gu neex gën a tee soppi ko. jërëjëf soxna Sofiatou Niang soxna ci ñu leen gisee liggéey bi. xanaa sant rek soxna Sofiatou wax rek laa wax lépp jàmm rek noonu rek ñoo jëkk ci daara ji ñoo mujj ci daara ji ñu ngi ñaanal nag
ko fekk ay déwéni déwén déwén ci barke Sëñ Saliou ñëpp fekke ko yokk ba yëg ko barke Sëñ Saliou. bàyyi leen ñii samay mag lañ ñii samay jaamiñ lañ maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp di ñaanal Sëriñ Saliou Mbacke fa mu tëdd yal na yàlla yokk ay leeram taas ci barkeem kenn ku ne nag fi jéego ba fi doxee yal na Sëriñ Tuubaa yokk xéewal ba bu déwénee dañ fi indi rek gën a duubul te ñu mënta ñëwit ñi ngi ñaan yàlla ak Sëriñ Tuubaa seen loxo moom it dugg si na baax boobaa déwénee yal na ko yàlla gën a yokk xéewal gën a yokk ci barke Sëriñ Saliou liggéey moom dañ ko sant yàlla bu baax xam ne donga yi moom jàmbaar lañ lool ndax Sëriñ Saliou di leen tàggatal ci liggéey loolee nag duñu sonn duñu tàyyi bu dégg bëccëg ñu ngi daw bu dégg bëccëg ndax lépp loo ci tànk Sëriñ Saliou la ñuy daw waaw man na may ñaanal sama baay fa mu tëdd mu doonoon jëwriñ ji muy Baye Moussa Gueye di ko ñaanal fa mu tëdd yàlla yokk ay leeram taas ñu ci barkeem ba li mu yéene woon Sëriñ Saliou ñun ñi di ay doomam lépp ñu àggale ko ci barke Sëriñ Saliou ànd ak ñoom rek ni ngeen ko gisee ba tey ñu nekk fii ci biir waañ bi ñi nga xam ne ñoo yor programme bi ñu toog ak seen jëwriñ Baye Modou Faye ak seen Khadim Fall ak Cheikh Fall Touba ñu jox seen Khadim rek xam naa mu leeral liggéey bi nan lay doxee fii. ñu ngi sant yàlla bu baax a baax a baax tey santaat sëñ Touba Cheikh Saliou Mbacke di ko ñaan suñu borom fayal ñu ko sa jant ba fekk bu mën doon yàlla nañ ko suñu borom doole fayal te di ñaan sëñ Cheikh Mbacke Saliou yàlla fi lool te wér ba yéeneen yëpp sotti ci ñaan ko moom ci dara yi sëñ Touba sa borom mën na ko yàlla nañu ko defal ci moom waaw mu mel ne liggéey bi nag mi ngi nii ñu nekk ci biir waañ wi ak xéew li nga xamante ne moom la ñuy defar ngir war koo képp koo xamante ne dugg na fii daal saa soo liggéey bu wàcc rek bu saala boo ñëwee da nga jëfandikoo da nga war a jëfandikoo ñaan ñu toog sunu jël ñi ñëpp mu sëñ Modou Faye bi ak sëñ Cheikh Fall Touba te di leen ñaan ñoom ñëpp ay jàmbar nañ ci biir liggéey bi bu dee ci wàllu jigéen yi bu leen xoolee ni soxna Safi Ñang mi ngi fi ak soxna Wàlle Gueye ñoom ñëpp jiite liggéey bi ñu ngi fi am Pastef loolu nag diiru ba ñëwee ba léegi ñoom féetu amuñu su am nekk amuñu ay xayma yu nekk ñoom ñëpp ci biir waañ la ñu nekk ngir xam ne sëñ Touba képp moo ko jar maa ngi ci ni xoolatuñu xeetu waañ foofu ñu fas yéene daal liggéey bi àgg fu fexe ku fi dugg ku ne law fi mën di soxla boo ñu jox la ko bu dee ci daara yi ñu wër yëpp képp koo xam ne ñëw na ak dal yi fi ñëw yëpp képp koo xam ne ñëw na te bëgg ay xew boo ñëwee ñu tàng wala la nga yeewoo sa war ko taal ñu fi jox la ko suñu nekk waañ kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm di ñaanal daal képp koo xam te ni taxaw nga ci liggéey bi wala nga am yéene def ci wala nga def suñu Tuubaa faj say aju ëllëg waaw borom got de dóor naw ngot ca noon ya ñu goor mu taaj nu ceeb teg ca ay ngot nan ca lekk ba suur waaw borom got de dóor naw ngot ca noon ya ñu goor mu taaj nu ceeb teg ca ay ngot nan ca lekk ba suur adduna ñaar yi ku koy am dang fi jëf lu ñu xam mooy xel akum koom ko am xel koom mu jóg di ko diir te am xelay xelu ci ndaw daw di dàq lu baax ba jot ko ngëp ko te bañ koo sànni baax ak a wóor koo xam ni kii lu ma saabay jox ko léppi magam du denc ngir fàggu dunyaa naa gi ndeetiñ réer Cheikh Moustapha Seyxu Fadal Seyxu Abdoulahat Cheikh Abdou Khadir delum bay jox na leen ko bu wóor ba dund daa jafe ko daa yit tegeesu ko bët la daale ba lépp lam am yàlla mi sunu buur waaqridullaha qardan yow tegal xasanan bàyyi saal de yoon wii la jaaroon démb tey ci la jaar tey nag yu daaxif ja yàlla sañte matuwaay yi moom mën na ma ne ndimbalul sëriñ bi ci jiitu ndimbal li ma ci jublu mooy ñii nga xam ne sunu borom dafa dogal ñuy njabootu kër gi di donga yi sëriñ bi ndax tey suba bi sëñ Seex woote dafa yóbbante ak cant ak ngërëm wax ne mi ngi sant ñëpp daanaka wax ji sax eggut ndax ay jooy mi ngi sant ñëpp di leen gërëm tey wax ne liggéey bi waxut gaawaay gi ak sell gi waaye gis gi mu gis ne dañ koo yittewoo bëgg ko ba mu gënal ñu lépp loola rek da ko fa tax mu sant yàlla mu ne xam naa ne Serigne Saliou sonnoon na ci yéen lool waaye nag maa ngi sant yàlla ndax xam naa ne xam ngeen ne Serigne bi sonnoon na ci yéen xam ngeen coono Serigne boobu ci yéen ba tax daara ju ne mën nañ xool ñaari nag ya fa gën a mag ñu jël ko moo ko def addiyee Serigne Touba ci liggéey bi loolu laa jàpp ne mooy ndimbal mooy Serigne bi coono bi mu defoon ci nit ñi dañoo toll ci kenn ku nekk xam ne coono bii la Serigne Saliou defoon ci ñoom moo tax tey jii gis naa fi koo xam ne kilifa la daf maa wax ne ma mosuma xam ne dongo yi nii lay ñëwee xel ko daan ne déwén bu may ñëwaat li ma daa fi indaale ci mbooloo lu wuuteeg lii ma fi ñëwee
sëriñ bi nag defaram googu rek fii ne mooy jumtuwaay daanaka bu ma lay wax ne la ban jumtuwaay lañ defar ci liggéey bi ba mel nii su ma yeboo mën a la njaboot gi ñoo xamaat li leen war ci sëñ Saliou rek tax ñu wuy si noo xam ne lépp dafa yomb mbooloo ma ca Lagan itam niñ ko ci dugalee day loo xam ne daanaka boo xoolee dafa yomb lool ndax njaboot gi dañoo bari am pëstéef te bokk ay bëgg-bëgg yàlla dogal tey jii nañu yóbbu Lagan nga xam ne mooy sëñ Mamor Kane sëñ Mor Sourang sëñ Moustapha Sarr ak Mame Thierno Diop ak Baye Fall yi tey jii ba ñu egg boo dem ba ñu eggee Lagan ba fekk leen fa dafa mel ne ñoom Lagan moo leen gën a sa xel ko ndax tumuranke gañ fay jàngonteel te mu wóor na leen seen tumuranke foofu mooy seen bànneex ndax fi mu ne kenn ku ne ci ñun da ngay xalaat ak di dabaatal sëñ Saliou coono bu metti bi mu def ci man lan laay def ci àdduna luy nuru fay ko lan laay def ci àdduna luy nuru fay sëñ Saliou du benn fan bu ma fiy fanaan du ñaari fan yu ma fiy fanaan du xaalis bu ma fiy ñàkk ndax sëriñ bi moom bu nu jëloon suñu waajur yëpp jox ko jël suñuy doom jox ko du tax ñu mën koo fay te ñu loolu it buñ ko defoon du dagan ndax moo mën suñuy waajur moo mën suñuy doom suñu bopp lañ am ak suñu alal loolu nag jombalewuñ ko ci dara ginnaaw nag dañoo waroon a dëkk rek ci di ko sant te liggéeyal ak lu ñu am jox ko lu ñu jur jox ko su demee ba tànnal ñu ci at mi benn semaine boo xam ne dañuy dellusiwaat ci daara ji loolu bànneex lay doon boo xam ne suñ amoon fu gën a sori Lagan gën koo naqari gën faa naqaree dem itam du tere kuñ fa yóbbu loolay gën ci yow liggéey bi amul benn secret pas-pas la rek ak bëgg-bëgg ñi am pas-pas bi ak bëgg-bëgg lebaluñ ki ñuy jëfal dañ koy fay ndax kenn ku ci ne damay faral di wax ne nga nekk daara ju ñuy wax njàppandal benn bi sëriñ bi génne Touba war ci otoom daal di wax sëfër bi ne ko jëmal njàppandal yoon woowu rek waa njàppandal mënuñu koo fay seen diirub dund buñ ko doon jéem a fay ndax doomi sëñ Touba la ak noyyeem ay yitteem fu mu ko jëmale benn bis ñooñu mënatuñ koo fay bu wóoree na nag daara jooju dafaa def ay yoon tawte ci yoon wi naaj wi dab ko ci yoon wi lu nekk dal ko ci yoon wi ngir sa jëmm yoonam yooyu dong buñ ko doon bëgg a fay mu ne su ko fay yoonam yooyu nag buñ ko booleeg la ko taxoon di ñëw muy fexe ba nga baax def ci yow alxuraan def ci yow ab yar def ci yow ab jub loolu ñun ñii fi nekk ñëpp xam nañ ne dañ koy jéem a fay rek waaye mënuñu koo fay koo mënta fay nag doo wax waxe lebal ko sëriñ bi lebaluñ ko dara sunu ruu ak lépp ndax tam boo xoolee bu ma nee buñ jëloon suñuy ndey ak suñuy baay di ko fayee mun ñu ko fay te suñuy ndey ak suñuy baay itam daganuñ ci ndax moomuñu leen ñoo moom seen bopp nit ku nekk sa bopp nga moom te tëriwut kat loolu boole woon na ci yërmandeem joo xam ne waxoon ne fii Serigne Fall boo doxee fii daanaka fukki kilomètre egg ci moom ñu ngi ci dëkk bi di jaabel sa ci xel ko 1993 bi ñuy door a toxu si fii te àll bi naqari lool boo génnee fii ay rab doom ngay dajal ay bukk yu ma xamut munoo dem fenn sareet boo génnee ñaari kilomètre ba pono yi bënn muy def koo xam ne nii pono yoo ko indil bu jógee ci daara ji mu defar ko te du laaj dara Serigne Fall bis bi mu ñëwee Taïba gi fekk fi sëriñ bi di nuyoole dañ koo nuyoo léegi sëriñ bi daan ko moom kat sunu dëkkandoo la mi ngi dëkk jaabel gii pono yi nag nangam ak nangam la ci def sëriñ bi wax na ne loolu day waxoon nañ ko daal di wax Serigne Fall ne ko maa ngi lay sant bu baax te di la gërëm waaye nag dafa am lu des ci sama diggante ak yow bàyyi Serigne Fall ne ko lan la mu ne ko damaa bëgg yowmal xiyaam gaal gi bàyyi ko ci sëñ Touba jëm ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga am ko la ci nekkal ba mu ne tekk mu ne ko loolu mooy nga fexe ba sa doom nekk ci daara ci koroog foofee la ko bàyyi Serigne Fall fekk bàyyi dem jaabel jël ñaari doomam indi ko ci kër gi ñaari doomam yooyu ñun ak ñoom ñu ngi woon ci daara ci loolu nag boo xoolee ndegam sëriñ bi moom pàgg téefub liggéey bi yemul ci ñun waaye kenn ku ne egg na ëllëg yowmal xiyaam bu lépp taxawee ku sa doom nekkoon ci daara ji sa waajur mën a xam ne gaal gi bàyyi ko sëñ Tuubaa jëm ci yonent bi sama doom a nga ca loola nit deful lu sëñ Saliou lu ko jar kon nag coono yi fanaan meeg ngelaw leeg seddaay beeg lépp rek dañ koy jéem a fay koo xam ne moo ko wax rek koo xam ne mënoo koo fay doo ko jéem a lebal kon li ñu ñaan rek mooy kañ fay giñ matulul moom mi ñu ko séqal mu xam ne liñ mën lépp def nañ ko loolu rek la ñuy def waaye xam nañ ne mën ñu ko fay ba jeexal mën ñu ko fay ba matal te itam fay gi itam ak nam ñu lebale duñu bokk ndax ñun ci sago lañ koy fayee te moom ci aw mettit la ñu doon lebale bam ñuy lebal dafa metti woon lool ci moom muy ñàkk ab dund ñetti fan këram gi nga xam ne ak ay waa këram a ngi ci woon ay doomam nekk fi daan ñàkk lu ñu lekk
mu am benn saaku ceeb bàyyi ay doomam ak lépp ci kër gi Touba yenu ko dem ci daara ji dox ko doomi jàmbur yi da daan fanaane itam ci mettit yoo xam ne jëmmi dongo yee ko waral loolu moo ci réelim sax du ma fi dugg lu baree bare la loo xam ne xam nañ ne moom ba ñuy lebal nam ñu doon lebale ak ñun bi ñu ko fay ni ñu ko fay bokkuñu ndax kenn ku ne ci ñun fa nga bàyyi koo sa coobare moo la fa jële bi ngay ñëw fàggu nga loo mën a fàggu ci lekk bu la neex moom ngay lekk fi moom ngay naan te kenn forcé wu la ci kum neexoon tey jii doo xaar liggéey bi egg da ngay delluwaat Touba loolu sago la moom nag ba mu ñuy lebal antu woon ak sagom naqar bu métti bu ñu xoolee njàpp ndal loolu nga xam ne du ma dañ mukk du ko fàttaliku bis ba mu fa ñëwee te gunóor yi bari lool ci kër gi te ñun ñëpp ku ci xam sëñ Saliou da nga xam ne yàlla daf koo bind woon muy nit koo xam ne dafa bëri ak wattandiku bi gunóor yi baree mu ne nañ delluwaat Touba ba suba ñu dellu siwaat bi muy dem bi ko gënoo yi toppee te topp ci ginnaawam yërmande gi am ci ñoom ba mu duggee ci oto bi dana nañ wàcce waat bagage yi ndax bu ma demee bàyyi leen fi day mel ne damaa am fu ma jëm te ñoom amul fu ñu jëm naa toog bokk ak ñoom ba yàlla ma ko fi indiwoon jële ko fi loolu nag bu ñu ko doon xool ci ak dundam lu mel noonu mën na maa wax ne mat na junni yoon yoo xam ne jëmmi dong yee tax ma def ko fi kon nag bu ñu demaatee ba ginnaawam Serigne Cheikh yee salaat diggante kóllëre gi dox diggante dong ak Serigne bi war ñu cee gis aw mettit war ñu cee gis dara liggéey bi li ma wax benn secret amu ci amul benn programme bu dul ñuñ lebaloon ñoo ñëw di fay ci kaleen lebaloon buñ fi gënoon a yàgg dañuy sant yàlla bu gënoon a metti dañuy sant yàlla suñ doon jeexaat ci gerte gi di ko dunde ba dee fit dañuy sant yàlla sëñ Saliou moom li ma xam mooy suñ dugganteeg moom dootuñu jéeg mu ko lu ñu metti loolu moom mooy li nga xam ne moom wér na kon nag di ko sant rek ñaan yàlla mu yokkal ñu man gi itam ba